daanaka noppi nañu kilifa yu bare dañoo bëgg dem soxla yi bare na te li ñu doon wax li ci wax nañ ñu ko am na nag laaj yu néew kii moo di lu tax jigéen même bu réunir condition yoo xam ni dana mën a tax mu nekk ilimaan lu tax duñu ko bàyyi mu nekk ilimaan dafa mel na muskila jigéen ci wàllu lislaam nag yàlla sédd na ci arab yi lu bare na ci lu mu wax te ci cadre aada arab yi la ko waxe waaw kooku itam dañu koo xam ne gis nga maa ngi koo wax ci Beyrouth benn kilifa ay kilifa yu toogoon ñuy werante ci guddi gu sedd gu ngelaw kilifa yu bare topp ñuy waxtaan ñu ne ñun daal leen rek moo ñu metti ci jigéenu Sénégal yi moo di seen habitude yi du habitude u l'islam ma ni leen wax leen ni seen habitude yi du habitude u arab mais habitude u l'islam la l'islam bu bëggee jëriñoo suñu jigéen ñi foog mu bàyyi leen ci seen aada mënul ñàkk waaw ñu wax rek ma te boobu bu doon yonent bi it loolu laa ko wax wallahi dégg nga ba tax na am na ci wàllu yoo xam ni itam dëgg la diine daañu ko sagal te it fekk lu garaawul nga bañ ko garaawal it baax na moo di Youssouf Nabahani bi mu jëlagul tariqa bi te booba Cheikh Ahmed Tijani rek la bañ ni parce que Cheikh dafay exagérer li muy wax xajul ci diine xajul ci tariqa nangam évidemment booba xam-xamam dafa bare woon te itam booba ni Cheikh di doxale dafa doy waar waaye mujj na nekk taalibe Cheikh ci boppam mu ni ba mu jëkkee wax ni julli li moo foor yëpp mën nga tiim pour def ko te ñu ni jawharatul kamal par force nga jàpp soog koy def fan lañu ko teg ñu ni ko parce que jullee ko gën a foor moo tax boo jàppul it tiim def ko boo jawharatul kamal boo jàppul wàcc na la amul boobu daraja déggu ko woon ñu ngi ko jege waaye comme noonu Cheikh la rek gisu ko noonu waaw wante fekk na jigéen itam même bu réunir conditions yi te itam góor ñaa ngi fi di jullee ndoog moom te may nañ ko mu topp ci góor ñi ñu respecté ndiko ba kilimaanu góor ñi di jeex waaw kooku lu simple la te itam xam nga am na lu gën a garaaw loolu ci ku xam laajte moo di tudd yàllaam nit ñi dégg ko dafa xaram waaw tudd yàllaam nit ñi dégg baatam dafa xaram moom jigéen waaw ñu ngi ñëw waaw tudd yàllaam maanaam tudd yàllaam nit ñi dégg baatam dafa xaram wante itam Cheikh El Hadj Malick mi xam jamono te daan jàngale ñëpp indi fa seeni problème di laaj benn nit def ko ni man daal dama am son benn mbokk bu bokk ci layeen yi ma dem fa seeti ko mais ñaar jaaxal na ma ci ñoom mu ni ko lan la mu ni ko góor ñeeg jigéen ñi ñooy àndandoo di sikkar te it ñooy àndandoo julli ci biir jàkka ji te it bu ñu dee jàpp dañuy jàpp ba ci seen oom muy ñett Cheikh El Hadj Malick ni ko ci biir jamono de ku defoon ni ñoom diine du fay waaw ndax ki xër bay jàpp ba ci oomam ku def ni moom doo tiim waaw ku xërit ba bu dee julli ji yóbbaale jabaram ca jàkk ji ku def ni moom boo léegi yàlla du laaj sa jabar waaw jigéen ji xëyit ba fu jëkkëram ji sikkare mu sikkar ca moom itam mel na ni bareetul lu ñu ko reproché léegi gis nga ci xam jamono lu rëy la lu rëy a rëy la ci xam jamono lu rëy la ba tax na mel na ni wàllu jigéen ñi
le Cheikh Al Hadj Malick waxoon ca wooteem bu rëy ba ni nañ ma wool njaboot yu góor yi nañ ma wool njaboot yu jigéen yi nañu daje ñuy ñëw mag ñi ne bu leen jaxasoo mu ni dëgg tax ma woo leen nañu jaxasoo waaw dama bëgg ñu xam ni kër gi sosuma ko ci jaaxaan ci dëgg laa ko sos ni ci góor ñi amee àq la ci jigéen ñi amee àq moo tax nañu ñëw ñoom ñëpp waaye fekk na comme àgguñu foofu ci révolution jigéen ñaa ngi mën a toppandi ci góor ñi ñuy julli nañu ko toppandi ba àgg ndax moom fii juróomi at sax dana bari ci yi ñuy wax yoo xam ni c'est dépassé complètement di nga ko xam jamono bi li moo dox yàlla rek ko xam waaye noonu xamuñu ko mën na dem ba ñu xëy am fii président de la république boo xam ni jigéen la mu wote lu fi loi ni na jigéen ñi jiite te bu keroogee l'islam dana ko nangu ah mais bu keroogee l'islam dafa ko nangu ndax li Cheikh Al Hadj Malick wax wasun lisanaka an fi'li al umumi wa an fi'li al muluki walaw jaaru walaw zalamu ba tax na dafa mel na nanu xam li muy wax tey waaye feeg juróomi at feeg fukki at bu nu xam luy xew jamono baa ngi daw bu nga xam ni ki nga jur nangoolatu la benn idée ndax si idée yëpp benn jaaru ci yoon pour moom te nag boo ko condamné ba mu jeex nag condamné sa bopp maa la ko wax loolu Cheikh Al Khalifa daan na ko wax dana wax ni jamono ngi boo xam ne ku ci xas am juróom benn fukki at loo defati bàyyi xale yi nee na tooñ nga yàlla tooñ sa bopp waaw moo tax xëy na daañ ci bàyyi xel jigéen du nodd parce que bëgguñu dégg baatam di wax ca kaw ndax nangam warul jiite ndax góor ñaa ngi fi waaye rek it bés bu ñu ca àggee ba jigéen di jiite it bu ñu yeboo xam ne du dàq yàlla nekk yàlla waaw ma wax leen ko tey wax naa leen ni l'islam indi na lépp li tax benn réforme duma tiital mooy fa l'islam àgg ak wax nit ñi àggaguñu fa waaw ba l'islam àgg ak wax ndax sayyidatuna Aïcha mi jabaru yonent bi mi ngi fi indi coow lu kenn mënul dindi ba léegi parce que dañu ni yonent bi rañaan na ñu ni rañaan gi xanaa gént la ñu ni déedéet du gént yaramam ak ruuxam yépp a dem ca yàlla ci na Aïcha nag ni bu ko kenn jaaxal parce que guddi gi ñu rañaan na yaramam jógul fi mu fanaan kon nag leneen ay mën a dem ci yàlla waaye yaram bi moom du ko ci boole ñépp daje nañu dem pour mu retirer wax boobule lank na ba tëdd ca nag parce que moom nee na daal xam na ni guddi googu fii la fanaan te jógul ba ñu ngi ko ci mujj bàyyi bi yàlla waxee ni kuy tukki may naa la nga julli ñaari rakk ngir sa coono bi ko yonent bi waxee def ko ni julliwuma ñaari rakk ñeent laa koy def mu ne ko waaye yàlla joxe sarax ci ku delloo saraxu yàlla mu ne ko waaye sarax ka ko soxla man yalwaanuma pour wan la nit jigéen l'islam bi sédd na ko ba mu àgg foo xam ni fekk loo xam ni ku ko wax ñëpp ni tey ñu dee nga wax ko ñu ni kay retiré ko nga bañ ba yonent bi di wax naan wattul leen ma ko waaw ndax li ma xam ci xam-xam genn wàll gi moom xam na ko waaw loolu lu ko gën a garaan te yonent bi wax yoo ko jàngal te nee na li mu xam yépp ci diine kii xam na genn wàll gi moom sayyidatuna Aïcha ba moo tax ni yonent bi daan def bu julli jotee ñoom sidna Fatima ak ñëpp di nelaw mais def leen di yee bu sidna Aïcha ci den nelaw duñ ko yee daf koy wax ni leen parce que ku ko yee ngir julli dana la wax loo xam ni góor ñëpp daañu dugg pax ci dëgg la ko teg waaw
waaw Fatima bi gën yomb daal nañu ko yee ma mujj li mais Aïcha waxtu wu yeewoo baax taw wax na ko yonent bi nee na intellectuel la intellectuel